ak Cheikh Sall. ci kàddu gi i rajo juróom-ñeenti waxtu xibaari guddi gi. te wóor. diggante salaamaaleykum ahlu classe ba namoon ngeen ma ba mbay demal nga toog jokkalante kàddu dox na diggante Ngaaka Blindé ak ñi nga xam ne ñoo di waa ahlu birik classe lañ ko tuddee ci rab bi mel ni jamono ji nag moo wulee Ndiaye la liggéey ak Mali Jokko yi ñoo xam ne ñu ngi yëngu bu baax nekk seen i mag si wàllum rab bi dëggan man xumaan ak Matador àddu nañu si gëstub Cheikh Diop. wala boog professeur rab bi ñëw na may rabaloog may antidote. jamono yi daanaka ñoom dong la ñuy waxtaanee ku nekk yaa ngi génne benn son ngir xas sa morom muy Ngaaka Blindé wala sax Akhlou Brick Paradise jamono yi kenn mayul sa morom dara muy wane rek ne rab bi mi ngi tàmbalee dundaat. asalaamaaleykum ahlu classe xam naa ni namoon ngeen ma. mu di xeetu rab boo xam ne gën maan xumaan mi nga xam ne kii ni da du ko natable ci wàllu musique mi ngi wax rek fan la bàyyi ko. mooy maanaam jongante léegi jongante boobu boo seetee amoon na fii si ñun Afrique n'est-ce pas boo xoolee benn mbër bu ñëwee ne diw maa ko daan benn yoon kii ñi ñuy coow maa ko daan ñaari yoon loolu clash foofu lay commencé mooy maanaam. yaam ak laalo yaam ak cere càq ak biscuit xoolal sa. bés bi ñu génn diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick Paradise tàng na lool kenn mayul sa morom dara ci jamono yooyu nga xamante ne ku nekk yaa ngi jéem a seet noonu def ba tontu sa morom Dip Doundou Guiss moom ak ñoñom ñi nga toog di xaar rek digg seen tur ngir mën a dugg ci coow li.